yokkal ma micro bi sama gars yi maa leen di ziar mani di di xasa Assane mi yaa gis mi sama son bu ma mës a def ci TikTok bi salam si na ko war naa mën a ne capturé lépp dugal TikTok kër gay toj dugal Snap nee na ma barki démb dama woo dama Assane waaw son bi rek laa bëgg te sax su ma dugal ko mi yaa gis gars yi jàpp leen mi yaa bas son bi nga bëgg barki démb nga woo ma nga dama Assane sa son bi laa bëgg mi yaa yóbbu ko bàyyi la nga yóbbu ko bàyyi yóbbu ko bàyyi kon xale yi dañu naan ko tas yaay say jalo man ma jox ko ñëw man rek lay jox biya ñi ngay ma jali ay jigéen la gay jàpp leen ma ñëw Assane ma ñëw xam nga tey jii ma ñëw Basa Basa xam nga tey jii ñun ñëpp dañoo fàtt ñun ñëpp dañoo bokk te nag lu bokk ko teg mën a loxo sooy góor loo xamante ni benn 2 heures de temps la wala benn 3 heures de temps la. maa ngi gis sa xew doon na nit ci milliardaire barki loolu moom réew mi xam nañ ko. barki dem boo jaay ba nga demee Paris da koo dëpp ba mu nooy nepp sama papa gi. ñu ngi taxaw. bas Assane Cheikh. Pazis. Mami Cobra ngi noonu toog. yes. xale yu baax yëpp a ngi nii toog ci biir baas. dëgg la. ñi yaru ñëpp a ngi nii toog ci biir baas bi. bañ la wax rek nga ambiance sa kër ngay toog ku sa doom dégg guraat boo mën a posé dal la dëgg neexul li problème. loolu dëgg. sa borom la Pazis. boo doon léegi xam nga laa bëgg Ibou dëgg neexul. waaw. damaa bëgg nag na ñëpp toog. na ñëpp toog. Dieyna a aimé Bril Bril a aimé Dieyna comme ni war lyrical no bee jabar ji rek mais dama ne damay mos tuuti parce que Bass Thioung bëgguma mu jouer playback dama bëgg mu jouer live. loolu dëgg. ñi war a def ñëpp war a def léegi xam nga fan lañ jëm. suñu yaay ji njooleen suñu waxee te waxuñoo ak yow rek dañuy lekk riba. kooku suñu yaay. yow Chéri Moustapha borom pare rek bi xam nga damay dégg. léegi nag xam nga fu ñu jëm dafa am benn way bu may dégg fan yi boo xamante ni dafa yëngal dëkk bi muy nag moomoo cee way ko te nee nañ ni yaa mooy mag bi te mooy mag léegi xam nga fan laa bëgg ñu dem foo bëgg ñu dem dama laa waaw Pa Aziz ñëwal Ibou ñëwal Pa Aziz kay ba ñëwul mu ñëw dama bëgg Biril jugal taxaw ana Biril jugal taxaw ndax gaay yi ana Mia ba réer ana Mia su ngeen jugee taxaw yàlla ngeen fekkee déwén ku ci jug taxaw rek yàlla nga fekkee déwén ku ci toog nag yàlla nga décédé yàlla nga gaañu balaa suba ñu ngi jóg ak ñoo regardé gaañu moom léegi Biril li damaa bëgg nga baal ko ndax bébé si suma jigéen mu ngi fi te lu yàgg lu ne dëgg la
Biril sa jabar fu mu tudd turam dëgg nan la léegi nee na moom tey naa mën la jabar ci tudd mais dafa am tur boo xamante ni diggante bi 1 heure du matin 2 heures jàpp 3 heures jàpp 4 heures du matin dafa am tur bu neex bu am foofu ndax moo na moo tere ñu tere naa ba ñu saxal tur yooyu tur guddi mais yéen a ngi dégg Biril waa est-ce que yéen a ngi dégg Biril guddi tur guddi non Biril yi góor bu jege la ay waay dañu tam ci de Biril nee na turu guddi tuddee na jabaram mais Biril nag fi nga say bopp ñëw rek et ana ay mbokk Biril yëkkati leen seen loxo ma xool léegi nii et mbokk Biril yëkkati leen seen loxo ku ci bëgg Biril ko yëngal mu neex sa jëkkër nee na turu guddi mooy yow yaay bànneex yow sa jëkkër lu mu tudd turam dëgg nan la moom daa teel a jóge de moom tur bu njëkk bi laa ko laaj mun moom bébé tam turu guddi turu guddi est-ce que dégg ngeen li ko xanaa mi yaa gisee fi am fi ay mbokk ana mbokk mi yaay ana mbokk mi yaa gisee yi ana mbokk Biril yi mi yaa Biril mi la jël def ci yow ala lu mu la dara mi yaa Biril lu mu la jaral Aywa,